أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون barke Xaadimu Rasuul Allahu xayrun samadun wa baaxe subhanahu shukran fin wa waaxe Allahu xayrun samadun wa baaxe subhanahu shukran fin wa waaxe wa nahnu fi kanafil manihe min kulli sarin wa hasan sanihi munamikina bil qiyas amada خير لنا من ملتقى ومبتدا من قال زمن وباء أمر الله من البلاء من خلق في زمن وباء أمره الله من البلاء barke Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra ñu ngi jéggalu baax a baax di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi di nuyu mbokk taalibe yi tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu kilifa Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkour Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal Fall njaga yaram yàlla na sa borom yokk ko te wéral ko. tey nag yàlla dafa dogal ni danoo bëgg a jël nit ñi nga xamante ne sunuy niti bopp lañu te yàlla rek tax ñu di leen cant ak cant goo xam te ne ci sunu xol lañ koy bàyyee te yàlla rek tax di leen ko sant ndax jàppale gu ñu jàppale ci sunuy jëmm ñii di ñu jàppale ci wàllu ñaan ñii di ñu jàppale ci seen alal ñii di ñu jàppale ci lépp loo xam te ni am nañ ko. ñu ngi leen di ñaanal sa borom yokku leen ñi nga xam te ne sama yokkute rek lañ bëgg di ci jiital samay famille ñoom ñëpp samay mbokk maa ngi leen di siyaare bu baax ci barke Cheikh Ibrahima Fall daanaka su ma jiitalee sama papa Ngañ mi nga xamante ne nii moom moo nekk xalifa kër ga tekki sama papa Pape Dia daanaka tudd naa waa kër gi yëpp waaye sama maam Yaxadi Lo moom nga xam te ne nit ku baax la barke Cheikh Ibra yàlla na sa borom yokk ko yàlla guddal fanam te wéral ko ci daraje Sëñ Tuubaa sama yaay booy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ndax ñaan yi may ñaanal maa ngi koy gis waaw amul benn ñaan bu ma ñaanal boo xam te ne yegsiwul ci man yaay maa ngi lay ñaanal di la siyaar te di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér te it maa ngi wax amin bu baax barke Cheikh Ibra sama bàjjen Fatou Mbaye bàjjen xaar bàjjen ñaay mboolem koo xamante ne nii rek sa kër ga nga bokk ziar naa la sama mag yi Modou Masina Modou kol Pape Sukale ñëpp rek ziar naa leen te maa ngi leen di ñaanal yàlla wéral leen ci daraje Cheikh Ibra bu ma jógee ci samay mbokk yi nga xamante ne samay mbokki bopp lan ma ñëw ci sama mbokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkal Sëñ Touba ki nga xamante ne nii mooy Babacar ñu di ko woowee Sonko di sunu xarit di nu ñaanal ci sunuy mbiru avancement ak kaaraangeeg lu ne mu defal nu ko ngir Serigne Touba moom maa ngi koy siyaare bu baax a baax Serigne Babacar yàlla na sa borom yokku la yàlla wéral la yàlla na sa borom defal la jàmm bégg naa ci sa jëmm ji lool barke Cheikh Ibrahima Fall maa ngi lay ñaanal bu baax Serigne Babacar yàlla na sa borom taxawu la yàlla defal la jàmm. noonu la ñuy siyaare Serigne Makhtar suba teel mi nga xam ni moom it am na jéene jàppale ñu te yàlla tax yàlla na sa borom defal ko jàmm. ñu ngi lay siyaare bu baax Serigne Makhtar te di la ñaanal yàlla na yàlla taxaw la yàlla na yàlla wéral la ba yéene yi nga am yëpp sa borom dogal ko ci sa jëmm ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. noonu la ñuy ñaanalee Pape Mamadou mi nga xamante ne wakaam la dëkk sama xarit di sama lépp nga xamante ne tey fii liggéey bi toll nii yàlla sunu borom ci moom la ko jaarale. Pape Mamadou ziar naa la béggee naa la maa ngi lay ñaanal yàlla na sa borom yokk la ci barke Cheikh Ibrahima Fall. noonu laa koy ñaanalee tamit Pape Mamadou mi nga xamante ne nii moom it adjoint Omoro la moom it di nit ko baax nga xamante ni daanaka lépp bëgg mu baax rek moom it moom la bëgg moo tax lu ma ko wax rek day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw jàppale ma ci ngir jëmmi Serigne Touba. Pape Mamadou maa ngi lay ziar te di la ñaanal yàlla na sa borom defal la li nga gën a bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. di ko ñaanal Omoro moom awma ak fayam ndax yàlla rek a tax mu jàpp ma waaw te nit nag su la defalee lu baax boo ko waxul wax nañ ni buy lim ay noonu faaw mu boole la ci. waaye ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ñëpp Jules Teranga moom it di sama xarit
di adjoint Matar Subatel moom it maa ngi koy siyaare bu baax te di ko béggee ak mboolem waa Dakar ak mboolem waa Thiès waa Touba bàyyiwuma kenn Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman maa ngi koy siyaar ndax bëtam bi teggikuwul ci man benn yoon saa su ne mu ngi may xool comme ni ma Baye Ngounda Fall di xoolee Serigne Khalil la nga may xoole noonu sëñ Idali Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman moom it maa ngi koy siyaare di ko ñaanal yàlla Baye Serigne Ñas maa ngi lay siyaar di la bëggee ci barke Cheikh Ibra ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bi émission bi jàllee woo nga ma waxtaan ak man te loolu yëpp suñu borom rek ko waral Serigne Omar Ndiaye moom it maa ngi koy siyaar bu dëkk Géejawaay daanaka day ñëw ay yëre yu rafet di ma jox ngir jëmmi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Omar maa ngi lay siyaar yaag sa rak Serigne Fallou ak mboolem waa kër gi maa ngi siyaar góor gi tamit moom it ndeysaan nga xamante ne bëri na ñaan yu muy def ci suñuy jëmm moom it maa ngi koy siyaar te di ko bëggee di ko ñaanal yàlla sa borom yokk ko yàlla taxawu ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall waaye du ma fàtte benn yoon waa Lamp Fall ñoom ñi nga xamante ne ñoom lay àndal di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Sène lañ ciy jiital buñ jógee ci Serigne Cheikh Sène siyaar ko bëgge ko di ko xamal ni ko nañ jàpp rek lépp ay baax buñ jógee ci moom dem ci Ngunda Sène ñu koy woowee Jazz buñ jógee ci Jazz dem ci Kala Mbaye Gueye Waali ak Jaak maam Cheikh Thiam Pape Fall mboolem koo xamante ni yaa ngi topp ci sunu ginnaaw duñu bëgg sunuy mbir dox ngir jëme Serigne Touba ak maam Cheikh maa ngi lay fekk fa nga nekk di la ziar di la béggee te maa ngi lay ñaanal yàlla saa su ne Serigne Bada Assane Fall Njaga Yaram maa ngi lay siyaare bu baax te di la béggee barke Cheikh Ibrahima Fall Serigne Xabbaan Njaay moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax yàlla na saa borom yokku leen ñoom ñëpp te defal leen jàmm ci darajey Serigne Touba tey jii nag dañoo ñëw pour fas yéene sant ñi nga xam te ne dañuy teewlu ak di nu béggee moo xam ñu gis ñu ak ñu bañ ñoo gis moo xam ñu xam ñu ak ñu bañ ñoo xam ñi nga xam te ne dañoo nekk ci réew mii nu ne muy Sénégal di ci jiital sama waa koñ ginnaaw raay ak bitim réew waaw France Espagne Amérique Angleterre maanaam fépp foo xamante ne nii nit ñaa nga fa rek ñu ngi may béggee Brésil Turquie di bëgg nag ma ñëw ci ñoom waaye incha allahu loolu dana am ci kàttanu Cheikh Ibra waaw loolu moom incha allahu dana ñëw kenn ku ci nekk fekk la fa nga ne ñu nuyu la waaye waa Lamp Fall daal li ma leen xamal mooy na ngeen góorgóorlu te jàpp liggéey bi te xam ne dina àgg fun ko foogewul woon ci darajey Cheikh Ibrahima Fall Maguette Diop Italie moom sama xarit la moom it maa ngi koy siyaare bu baax te di ko bégee di ko ñaanal yàlla sa borom wéral ko yokk ko ci darajey Cheikh Ibrahima Fall soxna Rama ma ca France moom it maa ngi koy siyaar di ko bégee yàlla na sa borom yokk ko soxna May moom it ma ca France maa ngi koy siyaare bu baax di ko bégee di ñaan yàlla na sa borom yokk ko ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga yëkkati sa alal di ma ko jox ngir Serigne Touba maa ngi ñaanal ñëpp daal daanaka wax moom booy wax di sant mu ne wax nañ ni wow mënta weesu koŋ waaye daal ginnaaw jiital nañ ci sunuy nuyoo sëñ bi njëkku ko cee sant daanaka kon matale na lépp waaw maa ngi ziare mboolem koo xam te ne fan si Cheikh Mbaye nga moo xam nga koy envoyé message tamit ci WhatsApp te du ko liir maa ngi koy jéggulu xëy na xat-xat yi lay doon ak xeetu ni mel loolu moom barki Xaadimu Rasuul maa ngi koy jéggulu képp koo xam te ne envoyé nga ma message WhatsApp te liiruma ko ndax am na ñu ciy mer ñi nga xam te ni it dañ may woo téléphone te duñ ma mën a jot tamit maa ngi koy jéggulu bu baax barki Cheikh Ibra loolu moom maa ngi koy tuub bu baax a baax te it di leen ko jéggulu saa su ne waaw ngeen comprendre ma rek te xam ni xëj na àdduna moo doxee noonu waaye ba ñu ma cee jël kenn wallahi azim ba ñu ma cee jël kenn ku ci nekk def naa la ni sama bopp man di leen ñaanal yàlla wéral leen ngeen ñëpp di leen ñaanal yàlla taxawu leen di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan ak wér xasida gi nu ibbee moom ñu ngi koy ñaan ci darajey Sëñ Tuubaa nga xam ne lépp salaam la yàlla na sa borom defal àdduna bi yëpp ñëpp am jàmm ñëpp am salaam chrétien yi ak jullit yeeg ñëpp laa ci yemale Tijaan yi samay xarit lañ Laayeen yi samay xarit lañ Ñaseen yi samay xarit lañ rawatina ñi ma bokkal Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp maa ngi leen di siyaar te di leen béggee waaye da ci beral ak cant nag sama xarit sama doomu ndey sama lépp muy Serigne Ndiasse Ndiaye ndeysaan moom maa ngi koy ziar di ko béggee yàlla na sa borom yokk ko Serigne Ndiasse yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla defal la jàmm Ndiasse Ndiaye ci barke Cheikh Ibrahima Fall ku la fonk laa te it ku la bëgg laa te it ku la sopp laa barke Cheikh Ibra
loolu sax xam nga ko. waaye Serigne Dias yow da ngaa bokk ci man te da ngaa nekk sama xarit yàlla moo nu boole ca boole ga muy boole doomu aadama yi yàlla na yàlla taxaw la yàlla na yàlla defal la jàmm di ko siyaare sa mag Serigne Leemu Ndiaye Serigne Malick Kayre ak Alaaji Moor ak mboolem ñi may jàppale rek ngir jëmi Cheikh Ibrahima Fall Xaadim Ndiaye ma ca Dakar Taala Pam Moodu ma ca Dakar ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danga may jàppale bëgg ma ak ñi nga xam ne tudd ma seeni tur te ñu jigee ma nag ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar xëy na fàtte mooy mel noonu waaye képp ku ma jige tamit te tudd ma sa tur rek jàppal ni tudd naa sa tur te boole naa la ci sama bopp te yaa ngi ci sama biir te dootoo génn barki Cheikh Ibrahima Fall waaw yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na jullit ñëpp texe tey ak ëllëg ci darajey Cheikh Ibrahima Fall waaw soxna Adama Cheikh moom it sama xarit la nit ku baax a ngi noonu yàlla na yàlla yokk ko barki Cheikh Ibrahima Fall làmp Serigne Saliou Mbaye moom it maa ngi koy ziar moom mënta ñàkk Serigne Saliou Mbaye faw ma ziare ko bégg ko ndax bëri na loo xamante ne ni mu ngi koy def ci sama jëmm ngir suñu borom Serigne Saliou yàlla na sama borom bàyyi la fi ba yéen yi nga am ci sama jëmm jëpp yàlla dogal ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall xanaa ñu tëjewaat xasida gu gàtt lépp rek di jëmmi sëñ bi waaye bu kàddu yi matee ngeen xamante ne yàlla ko bëggee noonu su matul nag sama matadi la rek ak sama xarit yi nga xamante ne nii ñoom ñëpp kenn mënu cee ñàkk ci mel ni Serigne Ndiaye ma ca Mbuur Serigne Mam As Ndiaye borom Daabaay Ndiaye ñoom ñëpp Serigne Modou Ndiaye Serigne Cheikh Ndiaye bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di siyaar te di leen bëgge di leen ñaanal sama borom wéral leen ci darajay Xaadimu Rasuul keroog rek émission bi may dem kër Mam As laa déparé muy sama xarit tey ak ëllëg di sama nit di sama lépp moom Serigne Mam As Serigne Modou Ndiaye magam ñëw mel noonu ci man Serigne Cheikh Ndiaye seen mag ñëw doon noonu ci man waaye sama xarit G maa ngi koy ziar di ko bége di ko ñaanal yàlla sama borom wéral ko moom it taxawu ko ci darajey Serigne Touba ak Zebes mi nga xamante ne ni mooy borom studio bu mag boobu ci Dakar moom it ñoo ngi koy ziar di ko bége yàlla na yàlla yokk ko yàlla na yàlla taxawu ko yàlla na yàlla wéral ko ci darajey Cheikh Ibrahima Fall waaye maa ngi santaat ñi nga xamante ne dañoo bokk ci man di samay soxna ak samay mbokki soxna ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di leen bëgge ku ci mel ni soxna Mari Mbay maa ngi koy ziar sama soxna su baax la yàlla na yàlla yokk ko yàlla na yàlla taxawu ko ci darajey Serigne Touba Mbacke di ziar soxna Ana moom it sama soxna maa ngi koy ñaanal yàlla yokk ko te wéral ko ci darajey Serigne Fallou Mbacke sama mbokki soxna yi yëpp yaayam soxna Tàkko ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar soxna Aram Mbay yaayu Mari ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar te di leen bëgge ci darajey Serigne Touba waaw bàyyiwuma kenn daal maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall ak sama doom soxna Jaaru Buso waaw maa ngi koy siyaar bu baax moom it te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mucc ci darajey Serigne Touba waaw waaye buñ paree ci sant yëpp dañuy tëjewaat sëñ bi Baye Ngunda Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakkour Fall yàlla na sama borom wéral ko yàlla na fi yàgg yàlla na wér ci darajey Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit Cheikh Abdou Khader Ndiaye duma ko fàtte mukk ndax magam ji ñuy wax àndaw Ndiaye Abdou Khader jàpp sama loxo ba ci moom yóbbu ma ba ci àndaw boole ma ak moom nuyoole ma ak moom booba ba tey àndaw ak ma jàpp te bàyyiwuma benn yoon àndaw yàlla na sa borom yokk la àndaw yàlla na yàlla taxawu la yaag Serigne Abdou Khader kontaan naa ci seeni jëmm bég naa ci yéen yàlla na Serigne Touba yokku leen ci daraja yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp noonu leen koy ñaanale seen papa ju tedd ju baax jooju moom it yàlla na yàlla taxawu ko waa Pikine di ku ci mel ni Serigne Maysa Ndaw waaw ndeysaan nit ku mën a sonn ci nit a ngi noonu te baax ku ci mel ni Serigne Ablaye Fall ñoom ñi nga xamante ne dañuy sonn ma yoro ndaw bàyyiwuma kenn ñëpp rek maa ngi leen di siyaar te maa ngi leen di bëggee di ñaan yàlla na sama borom yokku leen yàlla na yàlla taxaw leen barke Cheikh Ibrahima Fall waaw kon ñu tàmbalewaat xasida rek tëjee ko jotaay bi ngir Cheikh Ibrahima suduxum saani laay bil munajati wa badal laxna yedi an fata dalah alayal walama walawliya mala yasalu khuwati wal khawliya khasidati faqat khasaidal kiram walil taqulu abadan khairal maram hadiyati muhjilatun kulla malik
كان مناشا وساء الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله ما تواجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله سبحانه ربك ربي إذات الهما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Cheikh Ibra jërëjëf barke Maam Cheikh Fall